الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم mbokk yi ñi ngi santaat yàlla ginnaaw bi ñu leen nuyoo di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu musal ñu ci sunu ayu bakkan ak sunu ñaawte fi jëf di seede ne amul benn buur bi yeyoo jaamu ci dëgg ku dul yàlla di seede ne muhammadu rasulullah yonante yàlla la sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp ku yàlla gindi kenn mënu la réeral waaye ku yàlla maandu ci moom ba mu réer kenn mënu la gindi di wax ne li gën ci wax yi mooy waxi yàlla li gën ci njub mooy njubug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñu li yees ci mbiri mooy lu ñu sos ci diine te bokku ca lépp lu ñu sos ci diine bidaa la bidaa bu nekk ak réer la réer gu nekk safara la yóbbu boroomam bu ci teelu te dellu gannaaw yàlla nañ ci yàlla musal xutbak tey mbokk mi ngi aju ci danger bi nga xam ne moo nekk ci bàyyi julli xutbak tey mi ngi nekk ci danger bi nga xam ne moo nekk ci ñàkk a julli te insha allahu xutba la goo xam ne ñu ngi ñaan yàlla mu sellal sunu yéene bu paree danañ ko tas niñ ko mane waaye di ñaan képp koo xam ne diglu nga ko nga tas ko niñ ko mane ngir ne képp koo ko envoyé bu fekkoon ku daawul julli wala ku koy tayee julli fii ba yowmal qiyam bu fekkee wax ji des na nekk ci internet bi yàlla mën na la ci fay sa yool donte yaa ngi ci biir bàmmeel dama la bëgg a leeral lenn ci yow mi dul julli ñaata waxtu ngay romb noddukat bi di la woo doo julli te nga xam ne iblis yàlla dàq na ko ci yërmandeem ba abadan ne ko génnal aljanna dàq naa la sama yërmande képp ku ànd ak yow waxuma la yow waaye képp ku ànd ak yow sax mere naa ko ba faw ñu gis ne iblis benn sujoot kese la bàyyi iblis benn sujoot kese la bàyyi yàlla ne ko sujootalal aadama yaag malaaka yi malaaka yépp sujoot iblis di xool ñu sujoot ba mu des moom yàlla ne ko ndax doo sujoot mu ne ko mënuma sujoot ndax kii maa ko gën yaa ngi ko bind ci ban te dafa lëndëm yaa ngi may bind ci safara te dafa leer nga bëgg ma sujootal ko lànk naa duma ko sujootal yàlla ne ko uxruj minha fa innaka rajim ne ko génnal sama yërmande yow dàq naa la sama yërmande ba abadan doo mucc ñu xool yow mi dul julli chaque jour da nga bàyyi ñaata rakka par jour 17 rakka 17 rakka ngay bàyyi par jour yoo xam ne war nga ko rukoo sujoot ko yàlla war la ko laaj fukki rakka ak juróom-ñaar moom lay bàyyi moom nga xam ne moo dul julli fukki rakka ak ñaar yooyu rakka bu nekk dafa ami sujoot suba am na ñeenti sujoot tisbaar am ñeent julli ñeenti timis am juróom-benn boo ko boolee da lay jox 34 sujoot yoo xam ne ki dul julli mi ngi koy bàyyi fanweeri sujoot ak ñeent ki dul julli bu dee sa mbokk la nee ko iblis benn sujoot la bàyyi yàlla dàq ko ci yërmandeem te moom da doon jaamu yàlla ànd ak malaaka yi yow man nag yaa ngi ànd ak doomu aadama yoo xam ne am na ñuy topp am na ñuy moy iblis bàyyi benn sujoot yàlla dàq ko ci yërmandeem yow ngay bàyyi chaque jour 34 sujoot ba pare fu ñu waxee nga jàpp ne yow yaa njëkk aljanna kon yaa ngi nax sa bopp yëgal leen ko naka noonu yaa ngi bàyyi par at ñaata rakka nga war a julli ci at mi yaa ngi at mi ngi nekk ñaata fan 365 wala 366 bu fekkee dañ cee boole mois de février bu fekkee dafa nekk lan 29 tayib léegi ci biir 365 jours yooyu yaa ngi bàyyi 6205 rakka 6205 maanaam juróom benni junni ak ñaari téeméeri rakka ak juróomi rakka moom nga war a julli pala at yow mi dul julli yaa ngi bàyyi ci at mi juróom benni junni rakka ak ñaari téeméeri rakka ak juróomi rakka
ba pare bu ñu waxee fu ñu waxee aljanna nga fettu su jàpp ne moom yaa njëkk aljanna nga fàtte ne iblis moo la dàqoon a jaamu yàlla fopp benn sujoot la bàyyi yàlla dàq ko ci yërmande yaa ngi bàyyi sujoot yaa ngi ciy bàyyi chaque jour ni ñu ko waxee 34 sujoot fanweeri sujoot ak ñeent nga bàyyi boo ko xoolee ci 365 jours yi yaa ngi bàyyi 12410 sujoot maanaam fukki junni sujoot ak ñaar ak ñeenti téeméeri sujoot ak fukki sujoot jël sa jabi këpp suuf yaa ngi ko war a def ci at mi fukki junni ak ñaar ak ñeenti téeméer ak fukk nga bàyyi ko ci at mi yow mi dul julli iblis bàyyi benn sujoot kese te àndoon ak malaaka yàlla dàq ko ci yërmande ba abadan ba pare nag yow nga ne yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne ñooy jiitu aljanna sax mën na am yaa fi jiitu wala contraire bi sax am na ñoo xam ne yàlla saytaane gëmloo na leen ànd ak ñàkk julli gi waaye ñoom ñeneen kay la ñu xalaat waaye ñoom moom jàll nañ xanaa kay dañuy yóbbaale kay allahu akbar ndax sa bopp am na de ndax sa bopp dëgg loolooy nax sa bopp noddukat bi mi ngi noddu ñaata yoon ci jour bi juróomi yoon ci biir juróomi yoon yooyu waxtu ci nodd bu ci nekk dana wax hayya ala salaati ñaari yoon hayya ala falaahi ñaari yoon hayya ala salaa mooy ñëw leen julli hayya ala falaa mooy ñëw leen ci jëf ji di yóbbuwaate aljanna yow mi dul julli da nga lànk bañ a wuy ji noddukat bi ci woote julli da nga ko lànk fukki yoon ndax dana la wax hayya ala salaa ñëwal julli fukki yoon ci bis bi mu wax la ñëwal ci jëf ji di yóbbuwaate aljanna fukki yoon ci bis bi nga lànk te ci biir loolu hayya ala salaa yooyu ak hayya ala falaa benn bu ci nekk noddukat bi mi ngi koy wax 3650 maanaam juróom-benni junni ak juróom-benni téeméer ak juróom fukk hayya ala salaa yow noddukat bi moom ngay wax ñëw leen julli di ko woo ki dul julli mi ngi lay dégg rek juróom-benni téeméer juróom-benni junni ngeen baal ma maanaam 3650 mooy ñetti junni ak juróom-benni téeméer ak juróom fukk ñetti junni ak juróom-benni téeméer ak juróom fukk hayya ala salaa ñëw leen julli noddukat bi dana ko dugal ci nopp ki dul julli mu lànk ci at mi ñetti junni ñëwal julli ba mu mat ñetti junni yoon ak juróom-benni téeméeri yoon ak juróom fukki yoon nga lànk ne doo dem julli ci ba pare nag fu ñu waxee aljanna sa xel gan faa dal noddukat bi dana wax asalaatu xayru min an nawmi xam nga nelaw foofu lay gën a neexe asalaatu xayru min an nawmi li muy tekki mooy sa nelaw yi neex na lool waaye yàlla mi la bàyyi ngay nelaw 8 heures de temps wala 7 heures de temps 6 heures de temps yàlla moom mu may la wér may la jàmm léegi ñetti minute juróomi minute rek wala fukki minute ak juróom nga war ko waaj julli jàppal ne julli googu moo gën nelaw yi ngay def nga lànk noddukat bi dana ko wax chaque jour ñaari yoon ci biir ñaari yooyu nga xam ne moom la koy noddukat bi di wax par jour dana ko wax 730 ci at mi 730 fois ci at mi juróom ñaari téeméeri yoon ak fanweeri yoon noddukat bi dana ko wax asalaatu xayru min an-nawm julli moo gën nelaw yow ngay gën di xëcc sa mbalaan rek te boo yeewoo boo werantee ki nit nga wax leen yéen lay xalaat waaye man sama aljanna teew na jàppal ne seytaane war na la yaa ngi nax sa bopp wala ngaa julli da ngay jàpp njàpp li mu am solo ñaata yoon gan gaa neew la jullit bi di jàpp par jour gan gaa neew dana jàpp juróomi yoon ndoon te sopp nañ saa yu sa njàpp tojee nga jàppaat julli ñaari rakka loolu dana tax li tax nga bokk ci waa aljanna waaye gan gaa neew da nga julli da nga jàpp juróomi yoon ci bis bi juróomi yoon yooyu nga xam ne moom ngay jàpp ci bis bi bu fekkee jàppoo ci at mi ba mu jeex yaa ngi bàyyi ñaata njàpp 1825 junniy njàpp ak juróom ñetti téeméeri njàpp ak ñaar fukki njàpp ak juróom junniy njàpp ak juróom ñetti téeméeri njàpp ak ñaar fukki njàpp ak juróom ak loo nekk ci tiyaabay njàpp nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na booy jàpp
sa bàkkaare day rot ci ndox mi mujjee wàcc boo laxasee loxo ndox mi mujjee wàcc ci loxo bàkkaare day wadd ànd ak ndox moom boo sëlmoo noonu yow nga bàyyi ci junni njàpp ci biir at mi ak juróom-ñetti téeméeri njàpp ak ñaar fukki njàpp ak juróom laa ilaha illallah ñaata moo la raw ci tiyaab ñaata kon mbokk seytaane mën na liggéeyam de ñi liggéey képp kuy liggéey nga jàpp ne yaa dàq liggéey seytaane xamoo seytaane mii yàlla na yàlla musal ci ak a mën a liggéey moo tax alquran ne wa laqad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattabauhu illa fariqan min almuminin iblis li mu jortoon ne dana réeral jaam yi mbinee fi yàlla yi walaay iblis wax na dëgg yàlla ko wax de mu ne ñu ëpp ci nit ñi topp nañ iblis ñu néew rek ñoo ko toppul ñu bëree bëri iblis da leen a wor gëmloo leen ñi ngi ci dëgg ñi ngi ci yoonu aljanna te ci dëgg-dëgg jaar nañ ci dëgg yoonu safara te yeguñ ko alquran wa laqad saddaqa alayhim iblisu zannahu fattabauhu illa fariqan min almuminin boo jàppoo ba pare sopp nañ nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu boo ko waxee luy am dañ lay ubbil bunti aljanna yépp aljanna juróom-ñetti buntu la am saa yoo jàppoo ba pare wax ko rek jàppal ne ubbil nañ la juróom-ñetti buntu aljanna yépp lii nag lu ñu gëm la nekkul looy gis léegi lu ñu gëm la waaye wax naa ba tàyyi ne ñun ñi ñëw mujj jamono ñoo war a gën a gëm yàlla sax ñeneen wala ñu bari lu tax muy ñun dañoo jàkkaarloog loo xam ne xel xalaatul woon ne loolu mos na am mën naa mos a am mën nga jël benn kii rek nga wax ay nit nekk ci benn groupe whatsapp nangami junniy nit nga xam ne whatsapp ñoom seen société boobu yàlla may na leen sax ñu yokk nombre bi ñuy jël nga xam ne yow sa wax ji nangami téeméeri nit mën na koo dégloo ndoo ci benn kii bu fekkee connecté wu nañ man nga toog fii di wax ak ku nekk France bal weesu na foofu man nga toog fii di gisee ak moom man nga toog fii rek dugg ci benn néeg mu naaw ak yow yóbbu la Italie muy avion lii mag ñi xamuñ ko woon ñu fekkee jamono jooju kon bu ñu yàlla waxee lii boo ko defee danaa la fay lii yawmal qiyaam war nañ koo gëm doonte gisu ko waaye jullit mooy koo xam dañ koy wax lu jëm ci yàlla moom mu gëm ko dëggal ko te gisu ko kon yaa ngi bàyyi ashhadu an la ilaha illallah boobu wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga xam ne saa yi ko wax ñu ubbi la juróom-ñetti buntu aljanna yépp ëllëg yawmal qiyaam nga tànn bu la neex nga dugge fa dem aljanna yàlla na ci yàlla boole yaa ngi ciy bàyyi chaque at bu fekkee doo julli chaque jour yaa ngi ciy bàyyi juróomi yoon waaye bu dee chaque at yaa ngi ciy bàyyi 1825 ba léegi junni ak juróom-ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom yoo xam ne da nga ko war a ashhadu an la ilaha illallah ginnaaw bi nga jàppoo ba pare ñu ubbil la buntu aljanna yépp yow mi dul julli tiyaaba jooje perte nga ko loolu ba kañ bala maa daaneel xutba bi yow ndaw li dul julli yow sama baay bi dul julli yow sama nijaay bi dul julli yow sama yaay bi dul julli yow sama rakk bi dul julli yow sama moroom bi dul julli yow góor gu dul julli yow jigéen bu dul julli ba kañ ñàkk a julli gi ba kañ ba ñu jagatee la yóbbule ci kanamu jumaa ji ñu julli la wala ñu jagatee la suul la ci biir suuf si ba kañ ila mata ñàkk a julli gi ba kañ yow mi dul julli ba kañ waxal leen ma ko ne ko ñàkk a julli gi muy def yàlla may ko wér may ko jàmm may ko sutura may ko dépasse xañ ko ay nit ñii tëdd hôpital ya ñii doon dem bitim réew lab ci géej ya ñii faatu ci désert ba ñii nekk ci biir armeel yi ñii tëdd ci biir suuf yow yàlla musal la ci ne la jullil ma julli juróom nga lànk ne du ma julli ba pare fu ñu tuddee aljanna nga jàpp ne yaa fay jiitu yaa ngi nax sa bopp wax leen ko nee leen ko moom mi ngi nax boppam képp ku am rakk bu dul julli soññi ko ku am doom ju dul julli soññi ko ku am baay bu dul julli wala yaay ju dul julli waxtaanal ak moom ne ko iblis moo la dàqoon a jaamu yàlla bàyyi na benn sujoot kese yàlla dàq ko ci yërmandeem yow yaa ngi bàyyi at mu nekk fukki junni sujoot ak ñeenti téeméeri sujoot ak fukki sujoot yal na yàlla jéggal ñu mbokk yal na yàlla jéggal ñu mbokk jullee ngoog moo taxoon yonante bi yéeg asamaan yàlla jox ko julli li ñu xamee jullit ak ku dul jullit mooy julli waaye képp ku dul julli
munoo fexe ba nekk ab jullit loolu nag du samay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy wax jullit dafay julli loo tayel loo mën a nekk bu waxtu julli jotee daggal lépp nga dem lii nag dañ koy wax ngir yéene sunu bopp aljanna waaye en tant que jullit ñi yéen ñii di taxaw ci jumaa ji moom taxul may wax ndax yéen a ngi di waajal julli kon yéen ñii taxul may wax waaye ñi nga xam ne mën naa am julli duñu julli ñoo tax may wax ngir rek yéene leen jàmm du xas leen du jàpp ne ñoom ñu bon lañu ndax jàpp nañ ne bu dee ñàkk a baax jàpp nañ ne ñun moom am nañ jàpp naa ne doomu aadama bu ñu dajal jàpp nañ ne kooko ñu gën kon du ñu wax lenn ngir jàpp ni ñun dañoo nekk ci yoon wala ñoo fi gën waaye en tant que yërmande joo xam ne ëmbal nañ ko jaami yàlla yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu jottali diine yàlla ji yàlla digal ñu ko avant yonante bi te yàlla war ñu laaj ndax jottali ngeen yawmal qiyaam yërmande jooju rek ak jëfe ndigal yàlla moo ñu ci yóbbee de kon maa ngi lay ñaan yow mi dul julli nga góorgóorlu tey julli te xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak mbaax la santaane rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab qumu ila as-salati yarhamukumullah